amagul daal mooy piscine te piscine bi moo tax gars yi doon wax naan ma nga ca piscine mu Saint James ba musuñoo gis Saint James la bi ma demee bii yoon dañ ne ma Abdou Mbow dafaa jaar xam naa daa bëggoon a ñam luy Saint James xaw ma nag ndax fay na am déet mu ne leen mais Idrissa dafay gëj ma nga Ndakaaru dugg ci gott bi rek xam naa daa sonn temps yi moo tax ñëwatu fi et cetera ki mu koy wax kooku moo ma ko gën a xam mais Abdou Mbow nekk fay taralali rek mu ne ma ñun dañu koo jéppi bii peeru jéppi muy wax rek Idrissa lii Idrissa laa te ki muy wax ñun ñu xam kan la mais muy mbeleleli rek di wax rek vraiment sans aucune retenue, sans aucune élégance, sans aucune culture puisque ñooñu dañoo yàgg a daje ak ay kilifa yi àddina bi ay roi ay prince ay président ñoo fay dal mu ñëw fa di mbel-mbeli rek di wax rek di léegi nag ne leen xamul li xew de dama ne cëpp rek bi ñu dugalee samay bagage ci sama néeg rek ñu nettali ma ko pour wax leen ni loolu mooy lii sama jotale ak Saint James donc fa la ñu signé contrat bii may wax